أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم نور بكتابك قلبي واشرح به صدري وأطلق به لساني واستعمل به جسدي بعونك لا حول ولا قوة إلا بك واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di siyaare ñi ngi leen di jaajëfal ñi ngi rafetlu bu baax suñu ànd ak yéen ci liggéey bi ak yittewoo ngeen yittewoo seen bii di Talabul Hilmi Asrar ñi ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm di wax ne ngeen wéy di gën di abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi te di ko sem am na ci solo lool incha allah su ko defee tey ñu indilaata leen vidéo boo xamante ni dafa jëm ci wërsëg dafa jëm ci wàllum wërsëg ubbeeku dafa jëm ci dépasse koo xamante ni heure bu xëyee lu mu gàtt bëgg naa mos dara bëgg na dara dugg ci loxoom te lu am njariñ lay doon loo xamante ni dina ko fii fenn lay doon koo xamante ni bëgg na heure su xëyee bëgg naa téye dara loo xamante ni dina am fu mu ko féete ci wàllum wërsëg loolu la leen bëgg a jàngal tey ci alam nasrah loo xamante ni képp koo xamante ni soxoon na ko yow nopp ngaa demati ci nit di ko jàmbat sa soxla bala ngaa tollati ci jàmbat suñu borom fajal la ngay jàmbat képp koo xamante ni saxoon na ko comme nii ñu koy bëgg a jàngale képp yàlla dogal nga saxoo ko ci alam nasara suñu boroom defal na ko dootu jàmbati dara dootu jàmbati kenn soxlam su amatee soxla bala moo toll ci jàmbat ko nit yàlla fajal ko insha allah te lu yomb la lool te lu neex a def la lu xamante ni danga koy werd yaa ngi koy werd diggante suba gi ak ngoon gi mën nga koo takk ci ñaari waxtu yi heure boo sëlmalee suba ak soo sëlmalee tàkkusaan ñaari waxtu yooyu mën nga ko ci fexe saxal te naqari wut a def waaye lu mat a bàyyi xel la lu bari njariñ la lu bari xéewal la ci ki ko saxoo kon ëpp naa ñàkk def moom lañ leen bëgg a baax tey ana nag ngeen koy liggéeyee bismillahi rahmaani rahim alam nasrah laka sadrak moom ngay nii ngeen ko gisee rek ngeen jàkkaarloog moom ci écran bi yaakaar naa leer na naññ moom noonu nga koy wirde ana ñaata nga koy wirde waaye bis bu set lay doon nag bis bu set at boo xëyee da ngay njëkkanteeg waxtu yi fexe ba di ko def ci suba teel waaw heure boo jullee suba waaye ñi nga xam ne moom jullikati fajar lañu doon du jafe ci ñoom waaye ñi nga xamante ni bala ñoo julli fekk julli paase mën naa xaw a jafe ci ñoom waaye boo koy def daal moom bala nga ko def fexeel bu balaa 8 heures jot na nga ko def moom diggante li commencé 8 heures jëm kaw 6 heures 7 heures daal heure yooyu na nga ko def waaye bu xësee naaj moom def gi du ñàkk solo sax waaye heure yi la gën heure suba teel gi heure boobu nga koy liggéey ak heure ngoon bi mooy boo sëlmalee tàkkusaan
ñaari waxtu yooyu leen koy liggéey. da ngay werd alam nasrah da nga koy werd bi set heure boo jullee suba pare yaa ngi koy werd adatu ahmadu nga koy werd adatu ahmadu waaw ahmadu nga koy werd ahmadu soo ko adatee lim lay jox moom ngay werd alam nasrah bi set suba ak ngoon. adat nag am na ñoo xamante ni dañ lay woote sax bëgg di la jox ay tur pour nga defal leen ko waaye loolu dangay xool koo xamante ni jege naa tam mën nga ko nga jox ko sa tur mu chiffral la ko da la koy calculer rek jox la ko léeg-léeg mën ngaa woote pour bëgg ñu defal la ko fekk ñu nekk ci yeneen liggéey duñ ko mën a def waaye Ahmadou moom 53 lay jàpp 53 kon yaa ngi werd alam nasrah ar boo xëyee juróom fukk ak ñett 53 yaa ngi koy werd bis bu set mooy adatu ahmadu insha allah heure boo xëyee suba ñu werd ko alam nasrah ba mu jeex alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqada zahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusran fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab moom ngay werd ci suba gi ak ngoon bi ban lim 53 xam nga loolu moom bëriwut loolu lu neex a def la te wax na ne suba boo ko defee suñu borom dana la yombalal dépasse bu doyee koo xamante ni dangaa war a joxe dépasse ci kër gi te fanaanoo dara yow fexeel ba fajar gi moom bu mu la raw boo jullee fajar na nga ko def bala moo naaj fi ñuy toll ci jigéen ñi di dem marché suñu borom dana tàbbal wërsëg ci sa biir loxo insha allah ngoon gi tamit nga def ko noonu képp koo xam ne saxoon na ko moom soxlaam bala ko ab jaama xam boroomam fajal ko soxlaam bala ko moroomu jaamam xam yàlla fajal ko soxla soosu kon loolu mat naa fonk lool ndaxte lu am njariñ la dañuy wax ne alxuraanu karim xanaa ñàkk a xam waaye lépp ngi ci lépp mi ngi ci waaye lépp mi ngi ci nag yàlla na fekkante nga xam ci lépp wala nga xam ci lu mat a xam loo xamante ni dana la jariñ insha allah waaye alxuraan bëri na njariñ yoo xamante ni lépp lu nit ki soxla ci ak dundam ak àllaaxiraam lépp rek alxuraan bàyyilu ko indil la ko kon daal képp koo xamante ni wërsëg daf koo xaw a jafe wala dépasse tamit xaw na koo të na saxoo lii ñuy wax dina dem ba ci yàgg mu woote ci sant wax ne ni mu ko liggéeyee gise na ko noonu kon xam naa lii lañ leen jàngal te yaakaar naa leer na alam nasrah ngay werd bis bu set 53 suba gi ak ngoon gi alam nasrah ngay werd bis bu set 53 suba gi ak ngoon gi yaakaar naa loolu leer na kon tey bi la leen jàngaloon lu jëm ci wàllu wërsëg képp koo xamante ni tamit soxla na ci bagage yi nga xamante ni ñu ngi ko doon publicité mooy li jëm ci wàllum ndomba gi nga xamante ni dana la musal ci cat te mooy ndomba gi nga xamante ni lépp lu indi bi wax day dal ci ndomba gi di soppeeku ba toll fi mu ko mënta dékkooti mu dagg lu am solo la ak ndomba wërsëg gi ak bere te ànd ak kaaraange ak ndombak wàllu mag gi ak ndombak laapataake gi kaaraange gi ànd ak laapataake ak chaîne bi ak jaaru bi yooyu yëpp am na képp koo xamante ni tamit yittewoo na ko mën nañ ko jàpp nderal insha allah ginnaaw loolu képp koo xamante ne bëgg ngaa xam say mbir bi maanaam li si xaar xool lu say mbir seet joni même pas 15 minutes ci diggante fukki minutes ak juróom ñu wax la say mbir lépp ci li nga nekk ak li ngay yóotu ak li ngay lijjanti ak li la weesu ak fi nga jëm ñu leeral la ci lu xamante ni dana doya leeral insha allah xam naa foofu la ñuy yemale vidéo bi di leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla suñu borom mu boole ñu dimbali di wax tamit ñi nga xam ne gan lañ ci seen te abonné gin nañuy gën di abonné ta
ndax abonné am na solo lool abonné mooy waral vidéo bu dugg rek da nga koy daal di jot vidéo bu dugg rek da nga koy mën a jot léegi mën koo seetaan kon xam naa tey dañuy yemale foofu vidéo bi rek jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu